moo tax Cheikh Alhaji Malick radiallahu taala anhu man nag Cheikh Alhaji Malick laay wax ak Seydi Alhaji Malick wala Cheikh Alhaji Malick dinaa neexal tur wi danaa ko wormal danaa ko bëgge ci sama xol السيد الحاج مالك ولا الشيخ الحاج مالك عليه رضا المالك bu ma doon wax nag Lat Joor dama am Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ni ko Sénégal di wax waaw wala ma ne saa xewar Fatma Jóob borom cil ma xam baa ko waaye nag bu may tudd ki nga xamante ne nag doonoon na xalifa yéen sallam ci kaw suuf di xalifa min xulafaa Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu dama naan Seydi El Hadji Malick nit nag bu la dabee ci mbett wax la lu waxuwul wala mu jëflanteeg yow jëflante bu ñagas te yëgoo foo ko ko lebale yëgoo foo ko ko waxe jarul tontu waaye la nga war a xam rek mooy da nga ko gën kilifa waaw da nga ko gën kilifa te nit nag bu la yàlla mayee kilifa bu baax da nga koy fonk wormaal ko jàpp ko kullu xisbin bimaa ladayhim farihun ku nekk la lay bëggal am na ñoo xamante ni tey boo ne Sayyiduna Muhammad dañuy xëm ndax bànneex ba ñu yëg seen xol ak wormal loolu nag tolluwaay la moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu am na gàmmoom bu muy gàmm di wax ni kuy tagg Yonent saa sallam da nga koy tagg ci xaalam te bu ko tagg ci sa xaal ndax kat man mii di wax waxuma sax Seydou Moussa saa sallam waaye bu sama pap Sëriñ Bay Abdou ñëwoon léegi damay toog ci suuf jox ko fii mu toog bu Cheikh Hadj Malick ñëwoon ma def noonu Sëriñ Pape Malick bu ñëwoon ma def noonu xalifa bi bu ñëwoon noonu lay def fama baaluka bin nabi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi il faut que ñu xoolaat suñu bopp bàyyi wat xel li ñu yàlla defal léeg-léeg nga gis discours yoo xamante ni dafay tàgg sa xol ci ni ñuy foogee ci li nga xamante ni moom la yàlla màggal wa man yu'azzim sha'a'ira Allah fa innaha min taqwa al-qulub am na loo xamante ni kenn du ko foogee yonent bi